salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh di wax ñi di ñu seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi pour mën a abonné suñu chaîne wax ci xam-xam di wax adresse bi mu ngi nekk fële cité Aline Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëw ba ci jumaa ja incha allah rabi boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee mbirum rhumatisme. waaw wàllum rhumatisme nag doon naa tawat joo xam ne xam naa sax léegi ma ngi jeex ndànk ma ngi ñëwaat ndànk ndax seddaay bi dugg na ndaxte nit ñi ndeysaan du ma ne lekk gi kase waaye léegi cëri dëgëratut boo gisee sax léegi ndeysaan da ngay gis sax mu naan gone yi ginnaaw élevage yi ñuy dundee la déedéet daa sequt ak loolee rhumatisme yàgg na ci jamono waaw jamono dox nag ba léegi ni nit ñi gën a bëri moo tax feebar bi da ngay foog ni dafa gën a bëri ci bu njëkk fekk bu njëkk amoon na waaye nit ñi ñoo bëriwul woon bu njëkk moo tax daanoo ko dégg lu bari moo waral léegi feebar ndeysaan kilifa mës sama ko wax ne ma léegi sëriñ si dañoo bari ma ne ko léegi nit ñee bëri du sëriñ si waaw ndaxte li sëriñ si bëri sëriñ boo dem këram fekk mu fees ak kii liggéey ba du ci bëggaat dara dégg nga kon dinaa am yu ma la ci may yoo xam ne ku koy jëfandikoo yax yuy metti muy rhumatisme wala yax yuy gaaw a damm te moo bari léegi yàlla dina ko teggil ba sunu borom dana dogal yax ya nam doon méttee wala nam doon gaawee damm loolee dana deñ sunu borom nag bu dogalee nit ki nga xam ne rhumatisme daf koo sonal wala yax yuy metti wala yax yuy gaaw a damm bokkul ak tànk yu metti am na ñoo xam seen tànk day metti loolee jikkoy siti dana ko def waaw waaye tey loolu tax ñoo jug ki nga xam ne nag tey rhumatisme daf koo sonal yaxi di metti lool ba jaaxal ko daa am ñu ma lay jox mu doon garab yi yomb da ngay wut garab gii ma lay wax muy garabu ngaw moom ngay wut ak ngaw ngay wut ak kii ngaw ak fayaar nga boole leen baxal leen di ko naan boo ndékkee boo añee boo reeree bu nekkee koo xam ne tey rhumatisme bi daf ko sonal loolu ba jaaxal ko moom bee day ut gereesu gaynde daal di koy booleeg neefere gileem def ko wal ko mu doon sunguf mu koy diw ci sofe yi ak fa nga xam ni moom la ko ngelawu rhumatisme bi jàpp loolee da koy dindi ba mu set wecc lii nag may jàngale secret mag la moo tax mbiru baatin daf ci yéeme lool nit ki nag bu suñu borom dogalee rhumatisme bi sonal ko ba àgg ci yenn dayo yi boobaa day ut gëlee su bëy daal di koy ruyal bu mu ruy jël xorom bu mokk boole ko ci di ko diw ci cër yi ci yaram bi yëpp loolee dana ko faj bu mu wér nit ki tey ji suñu borom bu dogalee rhumatisme bi doon loo xam ni yàgg na ci moom te at mu nekk mu sonal ko boobaa day ut doogoot moom lay wut ak gën gi dekk mu boolee ko mu boolee ci reenu guy di ko naan bu ndekkee bu añee bu reeree bu amul reenu guy nag ne jël buy mu boolee ko ci loolee day dëgëraale sax yaxu koo xam ne yax yi day gaaw a damm daf koy dëgëral seede yàlla ña ngi ma koy xibaar waaw dégg nga
moo tax yemut ak lenn di àdduna. mu doon mbir yu bari njariñ waaw wax na dëgg. kon yooyee na ko nit ki di jëfandikoo bu amee jafe-jafe yax. waaw nit ki suñu borom bu dogalee tey mu amee problème mu yax ba noppi nag mel ni yaram bi ngelaw da ciy dox. tey fii la subaa fee mel ni mbir mi day wër ci yaram bi kooka day ñëw ñu xam ban xeetu rab moo ko jàpp ndax rab yi nga xam ni ngelaw lañ daa am ay xeet ci seen biir ndax da ngay gis jinne ku leen di xaaj ci ñetti xaaj ne jinne ngelaw moo am jinne safara ak jinne ji nga xam ni mooy dund ci ndox waaye nag dafa am jinne ju nekk tey sawara boo ci duggee am na ci ay xeet am na ci xeet boo xam ne boo leen bëggee gaaw a faj faaw nga génnee sarax door di sangat borom am na xeet boo xam ne boo leen bëggee faj si jinne yi nga xam ne ci ndox mi la ñuy dund faaw nga rey gàtt daal di leen mën a faj bu nekkee xeet bi nga xam ni ndeysaan sama benn xarit mës na koo dal nit indi fa problème mu rab mu war ko génnee sarax génnee lu ko sarax ci guddi gi mu tëdd tur bi muy wér ñëw ci moom rawxaan bi ñëw ci moom ne ko ngir nga jotu na ngay génnee ñetti gàtt lu ko mooy sa doom sàngam danañ ko def nangam. nee na mu tiit si nelaw bu mu jógee dem def ko fere mi metti lool muy kaas ma ne ko déet suñu risque métier la. waaw suñu risque métier la ak góor ma sañ cee waxtaan sama xaritu nijaay la nag moo taxoon sax ñu ci waxtaan mooy expliquer li wax xaritam dafa am kum doon ñaanal suñu borom dogal politiciens yi xam nga bu ñu commencé yenn yi daanaka faaw nga téye président. affaire bi xewoon ci loolee mu def la muy def ba mu defee jamono jooju jamonoy Abdou Diouf la Abdou Diouf dafa amoon gàllaaj mu def la muy def ba noppi ba mu defee la muy def ba noppi ba mu xëyee suba jabat ji dafa doon wàcc escalier bi tànk bi damm ba yax bi di waaj a génn xaram daa xëy suba fekk ko mu ne kàdd wow yuuxu jabat ji tànk bi damm moo ko yee xar mi da ne kàdd wow kon xar moo xam ni daf ko bëggoon moom xar mi dafa bëggoon xar mi ne kàdd wow moo xam ne bu xar mi demul woon rek njabootam kenn dana ci dem mu daal di jóg ba mu jógee góor gi woo ko ne ko léegi la toog ak président ba noppi waaw léegi daal dina fa jaar ba mu fa jaaree mu ne ko kaay xool dégâts yi président nangul na la li nga bëgg de waaye kaay xool dégâts yi won ko xar mi won ko loolu nee na jour boobu góor gi da koo teral ba mu kontaan waaw kon loolu moo tax wàllum ci risque yi mu ci waaw risque la ci waaw ndeysaan nit damaa doon sa dégg mu ne seen liggéey kay méttiwul noonu da ko ci sëriñ du nelaw ni mooy wax ak yow wallaay boo xamoon ni ma gémmantoo sax danga naan ma déedéet sëriñ du nelaw ndax xam nga diggante 6 heures ak 10 heures dafa gàtt waaw 10 heures ñu fëgg la kën te wallaahi bu ma commencé waatee liggéey day mel ni dangaa jël ak dangaar def ko sama yaram bi damay wi xat sawar waaw bu caméra yi wàccoon rek ma téye kurus gi ba ci yàgg rek nekk ak moom yaram bi day sawar waaw surtout ataaya yi bokk na ci lu may sawar waaw kon yal na yàlla barkeel amiin def tawfeex ak xéwal amiin def mucc gu ànd ak mos amiin kilifa ñëw na fi expliqué ba daane ne moom bu sañoon day génn ci métier mi xam nga it yàlla daf ko defal liggéey daf ko defal mu am ay liggéey yeneen ci yu bokkut ak astaar waaw di ma expliqué ma ne ko de mbir mi mënoo cee génnee noonu ndax nit ñee la xam ba noppi te ku nit ñi ku am ñu la xam rek am na ñu la yaakaar te yaakaar la fort nit si liñ la yaakaar nit ko waru cee ñëw ma ne ko man de métier mi buñ ma joxoon 1000 milliards ak di ma neexal subaa ngoon taxul ma génn ci laay dee sama doom ñëw doon na ma ci waaw heure bu waay sëqatee ca laa gën a bëgg sama liggéey te di ñaan yàlla saxal ñu ci amiin saxal ñëpp nag ci yoonu baax ñu jub ak dimbali doomi aadama yi amiin kontaan nañ bu baax di leen wax ba suba incha allah ci yeneen émission yu am solo yu am njëriñ incha allahu rabbi xam naa ne émission bi di ñëw suñu mënee waxtaan mbirum jubóole dina ci baax ndax gaa yi ñu koy laaj jubóole waaw nopp
nopp waaw. incha allah incha allah rabbi suba incha allah waa kay. baax na numéro téléphone ñoom ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca Golf Sud bi nekk fële ca cité Aline Sow booy ñëw ba si jumaa jot incha allah boo ñu woo ci numéro yi ñu la jox dina jël ku ñu jotu rek mun nga envoyé message numéro yi am nañu WhatsApp lu ci mun te am sëñ bi dina la tontu ñu leen jox rendez-vous suñu benn émission wax ci xam-xam.